Assalamualaikum. Hello everyone. Hello ladies and gents. Hello dear followers and dear members. Welcome back to our English count for learning English. Assalamualaikum sama gars yi dal leen a jàmm benn yoon ci suñ cours anglais yi ni jàngale anglais de chaîne bi tudd jàngal ma anglais ci wolof. Tey nag ñu war a jël lu ñuy wax useful expressions donc ay expression yu am solo la ñuy jël tey. Useful moom mooy lu am njëriñ. waaw comme ça expression yoo xam da lay dimbale ñi dem I know that this will not arrive suddenly. I know that this will not arrive suddenly. loolu lu ñu teg ci wolof mooy xam naa ne lii du jaas donc to arrive suddenly donc ngay toog rek gis ko waaw comme ça koo yaakaarutoon dana ñëw mu ñëw rek nga toog rek gis ko loolu la ñuy wax donc arrive suddenly. beneen her finger ring is gold. Her finger ring is gold. Her finger ring is gold. maanaam jaaru baaraamam bi xaalis or la waaw or moom la ñuy wax gold. Her finger ring moom mooy jaaraamu baaraam yi jaaraamu loxo yi waaw. beneen bi ci tegu they do confuse us because we are twins. They do confuse us because we are twins. dañu dee jaawalante ndaxte lu ñu nekk ay seex maanaam dañuy jaawalante ndaxte lu ñu nekk ay seex maanaam dañuy jaawale ndaxte ay seex lañ ba tey they do confuse moom mooy nga jaawale waaw they do confuse us because we are twins moom mooy ay seex confuse okay I confuse the way dama jaawale yoon bi. I have an underwear on. I have an underwear on maanaam jiital naa comme nga souverainement boobu dañ koy wax underwear waaw donc I have an we will come later donc wala nga def ko yi comme si américain we will come later dinañu ñëw ci kanam we will come later au lieu que later. I don't like your habit. bëgguma sa jikko ji donc habit moom mooy jikko am na beneen bu ñu ko waxee danañ ko gis léegi. I don't like wala nga ne I do not like your behavior. behavior ba tey moom mooy jikko maanaam comportement ci français yow sa comportement bëgguma ko de maanaam sa comportement ni wax ma I don't like your behavior. I don't like your The paper is upside down. maanaam kayit gi juutu na. upside down moom booy bu taxawee nga juutal ko maanaam lu ci kaw ñëw ci suuf. upside down. The paper is upside down. Don't mislead the child. maanaam bul juwee xale yi. mislead moom mooy comme ça yow yaa leen di guider yaa leen di yóbbu si yoon bi mais danga leen di réeral loolu la ñuy wax mislead. he is a big liar. kàccikat bu mag la maanaam koo xam du wax dëgg donc moom la ñuy wax liar. he is a big liar. you have delivered a very good speech. donc loolu mooy tekki ne wax nga fi kàddu yu baax maanaam kàddu yu am solo kàddu yu rafet wax nga ko fi donc you have delivered a very good speech. deliver comme ça conférence bi am wala ñu jox la parole nga wax ju rafet moom la ñuy wax deliver a speech. good speech donc speech moom mooy ay kàddu rek. you have delivered a very good speech. Nobody enters my bedroom. maanaam kenn duy dugg ci sama cabinet. bedroom moom mooy néeg rek. bed moom mooy lal. room moom mooy néeg maanaam néeg bu am lal. Nobody enters my bedroom. I usually drink only coffee. café rek laa dee naan. waaw I usually moom mooy laa dee comme ça café rek laa dee naan. I usually drink coffee. bu ci tegu we are renovating the library.
We are renovating the library. We are renovating. maanaam dañuy defaraat kàggu bi kàggu gi moom la ñuy wax donc bibliothèque maanaam fu ñuy def ay livres yi ak ay téere. We are renovating the library. I don't have strength to lift it. I don't have strength to lift it. I don't have strength to lift it. amuma kàttanu yëkkati ko maanaam nga yëkkati dara nga ne amuma kàttanu yëkkati ko. I don't have the strength ou bien I don't have strength to lift it. She is shaking because of the shame. She is shaking because of the shame. mi ngi kari kari ngir ruus maanaam koo xam ne nii dafa wax dara wala mu wax njaaxuma mi ngi xaw a tiit waaw mi ano ko mi ngi kari kari ngir ruus. She is shaking because of the shame maanaam nga wax njaaxum rek. They switch off the lights. They switch off the lights. They switch off the lights. dañoo fay lamp yi waaw comme ça veille bi ñu bari lay doon comme ay xale yi ñëw rek fay ko daaw nga dóor lañu lu tax nga leen doon. They switch off the lights. dañoo fay lamp yi. He is trying to look for a job. He is trying to look for a job. He is trying to look for a job. mi ngi jéem a wër liggéey maanaam koo xam dafa toogoon rek waaw moom defu dara amul liggéey am dara nga gis ko mu jóg nga ne he is trying to look for a job. donc look for moom mooy ngay wër maanaam dem wëri job wala wëri liggéey. I take you as my child. I take you as my child. I take you as my child. dama laa def comme sama doom wala dama laa jàppee comme sama doom. I take you as my child. dama laa jàppee comme sama doom. I take you as my child. beneen he is very happy with the job. He is very happy with the job. maanaam kontaan na ci liggéey bi kontaan na lool ci liggéey bi comme ça koo xam ne ni daf doon liggéeyloo kenn mu ne boo demee ne ko kontaan naa ci liggéey bi da nga ne he is very happy with the job. moom de kontaan na ci liggéey bi lool wala nga kontaan na ci liggéey bi lool. I was waiting for you outside. I was waiting for you outside. I was waiting for you outside. waaw maanaam maa ngi la doon xaar ci biti. I was waiting for you outside. wait for moom mooy xaar ngay xaar dara wala ngay xaar nit. I'm waiting for the results. waaw maa ngi xaar résultat yi. beneen we don't have electricity at this moment. We don't have electricity at this moment. maanaam amuñu courant jamono ji maanaam jamono ji may waxee yow courant amul. We don't have electricity at this moment. We don't have electricity. loolu lay tekki electricity. There is a power cut. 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 maanaam courant dafa coupé. Power cut moom la ñuy wax courant dafa coupé. am na ñuy wax power cut, power cut. It depends on the way that you want to pronounce words. Because there is American pronunciation and British pronunciation. There is a power cut. Okay guys, thank you for listening to me. Thank you also for watching the video. Again, don't forget to subscribe in this channel in order to learn English. di leen di jaajëfal guys ci seetaan bi ak déglu bi rek. di leen wax bu leen fàtte ngeen abonné su ngeen bëggee jàng anglais. abonné nga bës cloche de notification bi nga xam ne vidéo buñ dugal rek yaa koy njëkk